rang muy màjj rang muy ataaya bisaab rang yaataa na matul sax weer nga jékki-jékki ni ma mën daal rang daf maa commencé neex xaw ma lu tax léegi nag rang moom la commencé woon neex comme ni mu neexee woon Sénégal yow rang bi mu xewee ci la neex man looloo ma jaaxal ci Assane bi mu rang xewee la Assane ni man rang moom daf maa dugg léegi mooy nag ba mu commencé naan rang mooy troisième mandat force ci la ko Assane moom roofoo ak moom léegi nag rang moom ndekete li ñu wax ci ay xabaar ci juba diggu càcc gu metti la nekkee woon même bi mu nekk ci rang-rangam gi sax ndeke yoo xamuñu ko woon waaye rang mosul jóg ci diggante dem yoon ak ñëw tëj ak tijji ndax ci càcc lañ ko xamoon buñ sukkandikoo ci ki ñu jot léegi ci Linguère mu xamal ñu daal li ñu sénégalais xamul woon la waaye rang yàgg na ci waaw rang gis nga samay bis boo demee ba xaw a am tur maam ay nit tàmbali laa xaw a xam tuuti si sa image say jëf dangaa war a am ay kilifa yu xam si li nga nekk lan la waaw ñu lay topp bu baax a baax waxuma nag ay kilifa yoo xamante ni xamuñu si loo ne mais kilifa yi nga nekkal ñu mat kilifa ñu xam si li ngay dox lan la man léeg-léeg ma daal di def ab vidéo nii El Hadj Sa Ndiogou daf may woo conseil ma si waaw ni ma sa tolluwaay wala sa doxalin wala sa lii après man ma xam ma toog xalaat wala léeg-léeg ma def benn ba pare teg après daal di xalaat bu ko Sa Ndiogou gisee nan la ko war a gisee xalaataat si daal di bàyyiwaat yooyu yëpp tey jii li ma koy may mooy xalaat ni lii kat su ma ko defee lii mën na ma saa fekk mooy waral doo ko def gis nga boo xisee dem ba toll fenn fi mais moom avant muy toll foofu la ñu wax ni mu yoon ci njubadi moo tax warutoon a toll fii mu toll ah oui waaw kon lu ko tollal fii mu toll erreur parce que yow kay fii laa ñëw di wax sa chronique nga ne yàlla loo ci man léegi est-ce que rang mi du yàlla parce que nag avec ça bu lii dafa tourné li maanaam li yëgate nit ñi kenn xamul lan la yàlla fii laa wax sa meilleur chroniqueur nga ne ma yàlla loo ci man waaw léegi moom mais yàlla dafa dogal ma sabablu damaa sabablu mu ñëw jéem suñu borom kàttanal ma dem d'accord voilà bu fekkee ne tey jii yow leer na leeral yàlla ni da ngay sàcc di sàcc ba ñëpp xam ne yow mii carrément yaa ngi sàcc si tund wi nga nekk yamal si tund woowu di ko seere comme ni nga koy seeree bul génn tund wa waaw boo génnee tund wa nag boo sàccatee si tund wa sax da ngay feeñ d'accord ndax élément bi nga dugal dégg naa daana sàcc sa tund wa waaye daana ko seere du dëgg mais nag ba mu génnee tund wa nag pour mu seere ko day jafe ndax nekkatul si tund wi maîtriser woon na fi mu ne maîtriser woon na fu mu nekk gars yi maîtriser woon nañ ko xam nañ koy seeree mais léegi dafa doon loo xamante ni maam nitu public la d'accord moo tax boo doonee nitu public da ngaa war a xool fi ngay teg sa tànk xool ni ngay wax loo waxee nga ne un homme public loolu doon wax ci nga ne un homme de public il faut parler mot important c'est ça la Baye Assane loolu moom ñu bëri xam nañ ko fii hélas voilà léegi kon moom bi mu xamee ne ab sàcc la warutoon di dugg si yenn yi daa waroon di yem si sàcc wax ak yow voilà dafa waroon a yem si sàcc gi wala mu yem Assane sa turandoo nee na Assane yaa ngi ci mbedd mi de ma ne nekkuma si benn mbedd man génn naa mbedd ba ma tàmbali naan café d'accord xam naa alaaji dina ñëw ci wàllu xeet gi amul loo ci war a wax ndax am na mbiru xeet yu ci dugg te waru cee dugg voilà non mbiri xeet moom ñu xamul léegi ñoo koy def ndax yaakaar naa ni loolu ñun ñii sax bokk nañ si li ko fiy jëlee ñun ñëpp war nañ ko def ñun liñ gëm mooy nit ki ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te ñun ñëpp ay jullit lañ jullit gi rek mooy li am solo man mii yaakaar naa ne ki ma takk koo ko gën a nekk ab pël yàlla sàkku ko dëgg la mooy sama te ñu maandu lañ wax dëgg yàlla ab pël la ñu mën a jaamu yàlla di ay taalibe Baay Ñas kii di ay taalibe Seex ñun ñëpp ñu ànd nekk benn man may ab Baay Faal xàqan dem dugg si ñoom jël loolu mooy Sénégal maanaam nañ jiital Sénégal jiital diine nag boo ko amee maanaam doo dugg si yu baree bari mais am na si ñoo xam ne dañ koy mbubboo moo tax ñu naan diw fii xel na ma yàlla jéggal fii ñu am fit ñëpp ak ñu borom 4x4 yeeg yooyu yëpp ay wolof lañ. waa dëgg la. ay wolof lañ. mooy 4x4 yu ñuul yi. 4x4 yu ñuul yi kenn mënut a jàpp ñi ay wolof lañ ñi ay nangam ñi ay nangam. kon ñun ñëpp benn lañ njubadi moom boo xesee def moom. mën ngaa doon ku ne. d'accord kon nañ xool nit ki acte bi mu def nan lañ koy àttee daal moo ëpp solo. d'accord. jaajëf alaaji Samba de vidéo moo taxoon ñu xam ko. te it vidéo tax ñu démasqué ko maanaam bokk ñu xamaat ko ci njubadigu caay-caay. noo jàngatee mbiri waaw man nag wax dëgg fa yàlla man moom ku am ci moom ñeewantal laa. parce que man ci bi ko lii dalee man moom man ci bi ko lii dalee waaw parce que bett na ma nag wax dëgg fa yàlla. parce que man ni ma ko doon gisee dafa nekkoon koo xamante ni bi muy def ak jabar yi vraiment dama ko daan suivre lu bëree bëri. mu nekk koo xamante ni. bi ma gisee nag politiciens yi commencé koo utiliser. bon ci laa ko bàyyi quoi ci laa seetaanu tut parce que dama xam ne léegi dama tut ak li mu daan def. waaw man de yaa ma njëkk fii ni ma am na benn booy bu fël te day dem. waaw man la kan la nga ne ma xaw ma ku ne ci àll bi. parce que moom mi ngi kaf mi ngi kii li muy def Sénégal gi yëpp la koy defal
mu nekk loo xamante ni bi lu neex la pour ñëpp muy draaye ànd ak jabaram di wax wane fameem wax ci moom lu rafet li nga xam ne mi ngi koy def ci seen kër yooyu yëpp vraiment mu nekk koo xam ni yaakaar la ci fameem mais nag bi mu demee ba ci biir politiciens yi jël ko commencé di ko utiliser ci yenn yi di ko waxloo yenn wax yi peut-être ak lenn loo xam ne ñi ngi ko koy jox ba tax mu commencé di wax yoo xamante ni bi nekkutoon bitu li mu doon def loolu nag nekk loo xam ne après commencé na indi benn kii léegi bi ñu waxee ne jël na loolu moom wax dëgg fa yàlla mbir la moo xamante ni bi mbir moo bett la maanaam jël gi waaw jël gi mais nag tey bi nga jëlee waa ji nekk Linguère nee na loolu yàgg nañ ko koo xamee yàgg na koo def mais loolu moom nekkoon na loo xamante ni bi man moom bett na ma parce que mais ñoom ñi nga xam ne xamoon nañ ko moom xam nañ ko mais li garaaw ci réew mi mooy nit ki bu fekkente ni bi dafay jël ak ku mu mën a doon nañ yem ci nit ki jël mais bu ñu jël aw xeet di wax parce que yooyu ay wax bu daanu ci sareet la yaa ngi dégg xeet yi nga xam ne moom la ñuy wax boo demee ca njàngum alxuraan ba dañ caa man dëgg la di jàng nekk nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ nit ñu yiw lañ comprendre nga te xeet bu ne am nga ku jubadi amul xeet boo xamante ne bii ña fa ne amul ñëpp a jub loolu existé wut fenn dëgg la comprendre te ay nit yu baax donc il faut que ñu bañ di identifier nit ki ci naan xeet sàngam la xeet sàngam loolu ay wax ku daanu ci sareet la man boo d'abord man li may considérer man nit laa considérer quoi nit ki waaw nit ki xeet bu mën a bokk nga doon nit ki daal laa mën a nekkal waaw ak koo foo mën a ne waaw na nga doon jullit mën naa laa may sama doom ak xeet boo mën a bokk koo mën a doon yaa ngi dégg macha allah mën naa laa may sama doom te it mën naa jël fu ne soxna man awma frontière ci nit ñi xeet sàngam parce que man d'abord li ma njëkk a gëm mooy nañu nekk jullit d'abord nekk loolu parce que tamit jullit gi loolu lislaam ñu ko wax waaye keneen ku nekk ci beneen diine it damay collaborer ak ñoom am ak ñoom ay relation ñu nekk di dund koo xam ni dund gu rafet la borom bi moom ne innamal mu'minuuna ixwatun waaye yemu ca nag mu ne fa aslihu bayna axawaykum rafetal leen seen nekkin rafetal suñu nekkin bu baax a baax ñu séq lu ne waaw waaye nag bu fekkente ni bi nag lu jëm nag ci côté boo xam ne diine daf la am yoo xam ne kii bu boobaa nag nga doxal li nga xam ne mooy diine mais nañu moytu yenn wax yi nga xamante ne bi ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi donc ñi koy wax nañ ko bàyyi d'accord en tout cas te aussi tamit xaar yoon mu def ca la nga xam ne moom mooy liggéeyam d'accord donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax d'accord bu génnee ñu doog a xool ndax liñ koy waxal lépp ndax dëgg la am ci ndax bu génnee il faut mu leeral waaw il faut mu leeral ndax lii lu am la am noonu voilà acca mi ngi noonu kon Samba yàlla na ko yàlla génne ca loola ni ma ko waxee woon ci rajo bi rek te su ci génnee su dee loolu dëgg la mu jéem a nag wuti ji lu leew lu mu dundee ndax nag wax dëgg yàlla sa njaboot mooy lépp loo koy jox soo bañee mu nekk tooke ci ñoom rek na lew waaw jaajëf kon boog yàlla na ko yàlla génne ci xat-xat yooyu